Alice Benga, kan moy Alice Benga turum deug deug di Seynabou Touré ñu bari bëgg na ñoo xam fan la commencé ba ñew tay li ci téléfilm yi mom na bou touré nak tay mom la len di wuté mi ngi juddo fi ni Sénégal Dakar Waka mu nekk ben xalé bu jigen bu téla bëgg affaireu mannequin ak li nga xam moy ay défilé wala walu mi def na ay études ndax bimu paré def na formation marketing et communication bimu paré nak liggéey na ci ben entreprise nekkon fa chargé des programmes waye nak mi ngi commencé Million Mannequinat en 2016 mu jëk défilé ci ben podium bu ñu wax Sol Masso bobu ni nga dia moko organisé won mu téla am référence nak ki di Ndey Ndak Touré moko mësa neex ci walum défilé en 2017 nak mu bok ci Miss Dakar bobu nak mang fa génné won deuxième dauphine bu mu démé ba final deuxième dauphine la fa génné won depuis bobu nak ci la carène commencé déclencher mu commencé bok ci yenn clip vidéo yi manam vidéo Akhlou Brik ak vidéo bi nga may vidéo Nafina ak Wali Balago Sek après aussi Wali Sek da diko djël ci même temps bobu nak ci la démé fi nga xamni nak mom moy Soleil Levant bok ci ben série bu ñuy wax wiri wiri ñep ñi ngi fatalikou tay yoy non ñu ko da wax Miss Gay ci série bobu non nekkon wiri wiri Soleil Levant nak ben xarita moko bol nak wa Soleil Levant biñu démé nak mu def casting wa Soleil Levant intéressé ci mom da di ko jël pour bok ci wiri wiri après aussi ñu bolé wat ko ci Miss Université Africa bobu nak en 2018 la mo fa représenté won ñun wa Sénégal temps bi di gëna dox ñun ñi di gëna xam kan moy Seynabou Touré alliance Miss Gay après nak ci la bokaté ci ben film bu ñu wax Brigade des Femmes Mœurs fofu timi nak bokon na fa après aussi mu jé wat ci ben téléfilm bu ñu wax Valeur ye ñëpp yéne ngi fatali ko mu nek ben film bu neexon bi nga xamni bokko na ci actrice principale yi mom Miss Gay nak Seynabou Touré di ko ne batay di bok ci ay film waye aussi di jouer ay clip vidéo nek aussi top model gaay di ko solo yere mu len di plus en 2023 nak Evan Pro da di ko wo ci ben téléfilm bu tuddu Cœur Brisé Cœur Brisé nak ñepp di ko baye xel jamono ji may wax ak yow mu bok timit ci actrice principale yi mu nek ben film bi nga xamni gaay ñi ngi koy baye xel bu baaxa baax sama gaay tay nak Miss Gay la la indi lon Alice Benga wala Seynabou Touré bu len ci neex ngeen woy ko parce que yépp ay turu actrice am la waye sama gaay di len fatali ko baaxa baax vidéo li tax ñukoy def lu ñu bëgg rek ngeen xam seen ay star manam seen parcours duma ci yokku dara waye duma ci wañ dara duma sosol ben artiste waye di len fatali ko baaxa parcours yi parcours positif la duma ci wax dara lu ñaaw duma ci def aussi dara lu ñaaw lu rafet la ci wax sama gaay yi ba benen yoon ak benen daanan inshallah ak Prince Malick.